man maa ngi tudd Khadim Diop, dëkk Diourbel. Léegi nekkoon ci benn formation bu ñuy wax agroécologie. 3FPT mayoon ñu ko. Ñu amoon sens bokkoon si ñu ko doon def. Ba yàlla dogal tey formation bi jeex na depuis 2023. Mais depuis boobu ñu ngi continuer di liggéey. Liggéey bi nag moom mën nañu wax ni yomb na yombul. Parce que fi ñu njëkkoon a nekk dañu fa aloon pour ñu fay def pratique. Moment bi ñu doon def théorie bi ñu ngi doon defaale pratique. Man ak sama yeneen morom. Bi pratique bi jeexee bañ am suñu diplôme. Ñu ne pourquoi pas ñu def demande ñu defal ñu forage. Boobu fekk na ñun amoon nañ benn pas boo xam ni moom tool bi ñu nekk. Léegi mënuñu su ngeen defee demande man mën naa leen àll surface. Moom fekkoon na sax moom mu commencé woon di def moom it. Bu ngeen xoolee teen bi nekk fële moom moo ko fi def. Sa dañoo ñëw fekk ko muy liggéey mu ñëw sawar ànd ak ñun. Léegi ñu commencé di dem bu ngeen xoolee li nekk si tool bi daanaka ñun ñoo ko fi def. Ci lépp si ndimbalu 3FPT parce que boo xoolee bu ñu deful doon formation bi mën nañoo bañ a am lii ñu am nii tey. Parce que yombutoon. Parce que formation yi mel nii tamit état bi tamit reconnaître ko. Kon donc dañuy def lu remercier 3FPT. Ñi ngi def ndànk-ndànk nag pour def lu mel li nga xam ne moom la ñuy woowee bio. Bio la ñuy def parce que yombul ñi koy def Sénégal bariwul mën naa wax ni. Ba pare ça demande beaucoup de moyens. Ba pare tamit boo xoolee concurrence bi ñu si bari dañuy obligé def beneen kii bi li ñuy wax chimique. Xam ni moom mooy gën a gaaw. Yow fi ngay récolté un an ñoom mën nañ faa récolté ay 6 mois 3 mois mu gaaw. Léegi yow miy def loolu nag xeex bi ngay xeex day metti ak ñoom par rapport surtout nga xam ni man fi ma nekk à côté dañoo am ñeneen ñoo xam ni chimique la ñuy def. Su fekkoon yow sa tool kese nga yor di nga mën a xeex ndànk mais ñoom buñ dàqee yenn kii bu ñëwee sa tool lañ jëm te boobu da ngay gën a sonn. Donc ñi ngi def ndànk-ndànk nag pour gën a améliorer suñu liggéey di préparer terrain bi pour gën a mën a liggéey si li ngeen gis surface bi ngeen gis fi yëpp ñun ñoo ko war a liggéey. Di ñi ngi def ndànk-ndànk nag pour mën a liggéey bi mën a jaar yoon. Léegi la ngay xaaj 3FPT pour mu jàppale la. Léegi 3FPT bi moom daanaka damay remercier d'abord comme ni ma waxee début bi rek parce que mën nañ ni formation bi buñ ko defutoon mën nañoo bañ a nekk ay agriculteurs. Donc dañ koy remercier di leen ñaan tamit ñu gën ñoo dooleel sur lu mel ni équipement parce que boo xoolee kii def chimique bi bu dàqee attaque yi wala même bu koy utiliser ñun buñ amul yenn équipement yi dañuy du baax sa santé parce que ñoom boo xoolee 1% bi ñoom ñoo utiliser ay équipement pour mën a protéger seen bopp. Te foofu rek boo xoolee bio bi li tax mu gën loolu la. Parce que bio bi doo am benn yenn produit chimique yi nga xam ni da lay indi yenn feebar yi. Produit bio bi tamit li tax mu am njariñ mooy que ni dafa baax si santé population bi du leen indil benn feebar bi te boo xoolee conséquence chimique bi tamit ñoom dañuy mën nañ ko def tey suba ñu récolter dem jaay ko seen yoon. Léegi yow boo ko xamul mun nga ko utiliser mu indi la yenn feebar yi. Donc li may xaar daal ñu gën ñoo jàppale si ñun ñi nga xam ne ñooy def bio. Suñ mënee am tamit li nga xam ni suñ terrain bopp la ñu am ko. Suñ mënee tamit am tamit équipement te boo xoolee fumier bi ngeen gis man maay débrouiller suba gi nii ngoon gi damay dem jaay café segg su ma paree lu ma am ma xool lu ma amee fumier moment bi dañ koy ñu si bari dañ koy jaay nga ut transport tamit yóbbu ko ba pare di xaar lii muy dem ngay def sa xaalis loolu tamit surtout koo xam ni day débrouiller ndànk-ndànk. Léegi ñu mën a jàppale ak terrain boo xam ne daal mën nañ ko am parce que boo xoolee état bi mi ngi jàppale ñi nga xam ne agriculteurs yi di leen financer di leen defal lu mel ni ndox te ndox moo gën a jafe. Boo amee terrain rek dèjà yow am nga 70% pour am ndox parce que def demande rek ngay def amul benn frais. Demande ngay def ñu collecteurs la defal la ndox. Loolu daal ñu ngi leen di solliciter pour ngeen ñu mënee dimbali ngeen si loolu. Ngeen dimbali ñu si mooy que système d'irrigation bi gutaagut bi boo xoolee pas bi moom day ak ñeneen beneen côté bi ñoom direct lañuy pompé lañuy arrosé dañuy jóge si pompe bi
dem direct ta man lima gënal moy ndox mi fanan ndox mu sédd mom limi gën di tél nga arrosé mom mo gën que ni ndox mi jogé direct tangoro mën na lak sa tol ba paré amon nañu fi ñëwon pour système d'irrigation mais liñu lajoon dafa xawona ser fa nga am ben saru bassin soit bassin bu ki wala nga am ben pompe pompe bi courant mo koy doxal te fi amul courant wala nga am ben bassin bo xam day juk ci kaw muy wacc ngay mëna arrosé paré liñu lajoon tamit xawon na takku motax ñu non dañuy def dank dank en plus buñ amé ay partenaires comme ni 3FPT ñu mëna jappalé ci lool ñu jappalé ñu pompe bi nga xamni moy pompe yi nek ci kër yi lañu proposé won fa mo am ben pompe bu am doolé pour nga mën ko mëna mu ndox mi mëna def normal ak motax mané pompe bobu pompe courant la budé ci sa équipe bi budé tamit solaire bi comme sans mini forage comme ni lay doon rek dalay jégué nga installer di tal num la ñaan.